kon sëñ Xaadim noo ngi sant bu baax salaatul mun jiyati mu ngi nii defe naa maam Cerno saxalan na ko ci dëkk bi saxal goo xam ne diirab li sëñ bi nekk ci géej gi lépp bis bu set def na ko def junni yoon fii mu nekk saxal goo xam ne defe naa ka taxoon mu koy def mooy sëñ Tuubaa yëg na ko moom fa mu nekk waaye moom mi koy def itam yëg na ne ki mu koy defal yëg na ko te nangul na ko kon nag bu fekkee da nga ko boole ci màggal gi def ci téere yu baree ba këyit yu bari di ko joxe loolu mooy wane ne jubluwul ci dara lu daa bañ sunu dund gi neen rek daa bañ dund gi neen xam nga màggal ñu bari dañ koy def lekk ak naan rek yem ci waaye lekk ak naan loolu mooy bernde bi yaram waaye ruux am na bernde nag liy berndeel xol mooy yu mel ni yii moo tax këyit yi na ngeen koy fonk te koy téye te di ko jàng itam ndax aw këyit nag deefu ko takk deefu ko taf di ko siyaare lii dañ koy jàng maam Cerno takkalu ko woon taflu ko woon ci néeg di ko siyaare waaye da ko daan jàngalu mu ngoog julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ni koy barkeeloo mooy di ko jàng rek nee na leen kaamilu barkeelu man li ma xam ci kaamil mooy kaamilu jàng léeg-léeg ñu ne kaamilu barkeelu ab kaamil moom buñ ci jàngatut moom loolu doy na war moo tax li ñu war a jàng barkeelu gi dëgg-dëgg moo ñu jàng ko rek kon ñu ngi ñaan suñ borom defal la ci tawfiix bu baax a baax kon salaatu gi lii ci sëñ bi bind bismillahi arrahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin salatan tunajjina biha min jami al ahwali wal afati wa taqdilana biha jami al hajati wa tutahhiruna biha min jami sayyiati wa tarfuna biha indaka ahla darajati wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati mu ne ku ko jàng junni yoon ci hitte ju mu mën a doon yàlla faj ko loolu mooy njariñ lim ci jëkk a wax ku ko jàng junni yoon bu fekkee yitte moo tax nga di ko jàng yitte jooju ju mën a doon yàlla faj ko nee na bu dee xew-xew wala musiba lum tiis waaw yàlla teggi ko bu fekkee da nga koo jàng junni yoon ngir musiba mu wàcc ci sa kaw wala xew-xew lum tiis rek sunu borom dana la ko teggil mu ne borom Daarul Muxti moom la daa jàngal Sëriñ Tuuba bi mu demee ca géej ga mu ne waa këram ñu ngi koy jàng ba tey ba Sëriñ Tuuba demee ca géej ga 1895 la ko borom Daarul Muxti daan jàngal Sëriñ Tuuba junni yoon waaye nee na loola daggul de waa këram ñu ngi koy jàng ba tey buñ nee tey mooy bis bii may wax ak yéen Daarul Muxti ñu ngi wéyal loolu di ko jàng ba tey daaira muhibbul xadim fi itibaa'i sunnatil maxdum mu ngi ko adressé ci turu daaira soppey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye ci topp sunnas kam doon liggéeyal muy yonante bi alayhi salaatu wasalaam kon